أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ اغفر لنا بهذا المعذر والتعاطف بنصرة تنصر ñu ngi ci paas alayhi salaam ñu ngi ci paas 24 surul akbar wa maanaal abiyaat luy maanaam wuy yooyu ñu waxoon aalu nabi moom la continuer di ko gën a leer ànda saata jëmm ja asaasi ja set ja dara tëjagul allati ñaa xam ne yow ma aynu tamsi mooy jëmmi effacé wal xamaa ak ngumboo lu tax ñu tuddee ko mooy la fa nekk yépp la ñuy bëri dañuy effacé wu moom dong nga fa nekk te yéppam fa dama la koy misaalee toujours ndox mi may doom wala pepp bi nga xamante ni mooy génnee pepp yaa gattax ya boo demee ba mu nekkee ci peppam nga boo ko tojee moom doo nga fa gis yëpp fóon na te booy tëjee rek nga gën lay wax xam na fa nekk lu bokk rek moom ba mu nekkee foofa nag moom saa si ja muy ay na tamsi wal ama wal wu jóor lu mu lax ñeent yooyu yëpp moom kenn la soo ko seetee mën nga ko tuddee saa si ja ndax dafa set wecc xay nu tëm si ndax dafa effacé ya fa nekk wal xamaa mooy koo xam ne mënoo fa gis dara wóor jur mutlaq mooy am koo xam ne amul fu mu dalee fu mu yem ñeen loolu mu taxawee te yàlla daf ne tëll feeñ bi jëmee maraati bi ànd ak lépp loo xam ne moom la dencoon ci màtt ba fan la tëjali fi xadrati siriha ci xadrat siramba fépp siramba sekkaremba foofa la dikk tëjali kooku mooy kan mooy sayyidul wujudi sayyidul am ak nekk kooko ci la dikk tëjali te di lépp mel nam ni mel ci moom nam meloon fële mu dikk mel ko ci moom wala xaqu taala nag xadraatoo ay payam xam suñ juróom lañu te xaq bii kat mooy wujud bi xadraat yi moo xamante ne fa lay daw xam nga moom du daw dafay wàcc ci suru wujud bi rek moo xam mooy daw ci moo daw ba mu cay daw dafa dikk ci xaaxoot ak sir wujjóot bi ak laawoo tambaag jabaroo tambaag malakoo tambaag naasoom ba moom sir wujjóot bi moo dikk daw ci juróom yooyu boobaa nag huwa moo daw ci huwaam nga waaye li may wax ne kon moom jomb na moom xàqu bee wujjóot bi ñuy feeñ fa mu wàcc fa nag de sir wujjóot ñu ko sir wujjóot yi kooka moo xam juróomi xadraat ñu ne huwa ga mooy ba huwa nekkee de huwa te lépp loo xamante ni mi ngi nar a daw si ci ëwalub aaxarob saayirob bat man ci huwa ga moom moo dikk de am na laaxóot ba mu de laaxóot mooy ruuxu ba nga xam ne mooy ruuxu ba nga xam ne ci la ruuxu yëpp ëmb ndaxte laaxu ba mu bëgg a doxal laaxum nga allahu moom aadu yi nga di si yokk waaye laaxoo tam mooy ruuxu nga ruuxu mën a nekk ci ay arwaax kon mu dem ñëw ci laaxoo tam bi waa am na jabaroot mooy li nga xam ne mooy feeñeekaay jébbeekaay yëpp ndaxte ruuxu bu ko ci yaram mooy génne moo nekk de mooy ponkal bi mooy jabaroot moo mën a génne
waaye moom ruuxu moom génn ci boppam la man waaye mënu génne doom ci ak keneen génne ci kooku nag am na moom jabarut wa malakootun am na malakoot mooy fi ak xamante ni fa la moomeel ya daje ñu may ko kenn mu moom yépp day joxe nag ndax lam am yépp soxlawu ca dara lu mooy rek dañ ko ne ko jottil ma mu franc mooy pays malakoot bi wan naasoot ak pays naasoot nag mooy pays bi nga xamante ni ñuy séddale bagage foofu la ñuy wàcc kon nag mbir mi nii la tuddee kenn ku ci nekk nag ba nga dikkee ci sa taxawaay yow doon nga taxaw ca taxawaay ba tey ñëpp ñi loolu boo ko xamee rek bu ñu waxee lu coow li bëri dootoo gëlëm kon nag bu ñeent dikkee saa si ja aynu tamsiya aynu am ama wu jot mu la yooyu yëpp dañ ko wax rek benn rek la kon nag moom saatu boobu bu dee ci ñeent yooyu mu dikk nag ci sirbu jóot bi sirbu jóot de jëmmi juróom yii kon nag yooyu yëpp ay docteur la ñuy neen ay bàtt la léegi nag tajara tëyal na fi hadraat si sayyidul jóoti laa ilaha illallah moom nga xamante ni moom moo tëjali ci pays yi nga xam ne ñooy pays sirwu jóot payam ya mooy li ma la wax léegi sirwu jóot moom pays yi ñu tuddee xaaxoot laaxoot jabaroot malakoot kon nag moom moo tëjali ci hadraat sirwu jóoti way ñoom ba tey xam suñ juróom nañu ñoom hadraat sirwu jóot hadraatam ya na hadraat nekk ak juróom sirwu jóot maanaam hadraat yooyu ñoom itam nañu amaat juróom lii mooy yoonu feeñ ay hadratul sirri yii muy hadrat sirum ba huwa dikk tolloog siru ba ndaxte siru mooy loo xam ne dañu la secret la huwa yi secret bi walla woot ak laawoot roxoo ak mu tëj roxum kon laawoot mooy li ma la ko nag dama dikk tëjee ci roxo ka wa aqluhu xel moo mën a génne ay xalaat yu lu ne di ca tël-tële jabaro dikk jël wàccuwaayam ba mooy aqloo mbax xelam mbax moom adra ba wa qalbu mën a ko dikk de qalbu nga xamante ni mooy jàllar bi ndaxte xala ba mooy li jàllar bi waa kaw orienté leen ci waa suuf loolu moo tuddee ñu tuddee ko qalbu moom orienté rek la fi nekkee orientation bi moom moo nekk taxaw foofu mu am moo fu ñu wax maqaam maanaam fu ñu tuddee orientation wa nafsu ak nafsu bi mooy ki nga xamante nag moom mooy jàllalekat bi ndaxte nafsu bu ñu koy firi mooy jàllalekat bi bi maanaam nokkeekaay bi wala jaareekaay bi fa ñuy jaarale fi mocc foofu nag kon juróom la am nag moom xadra bi nga xam ne xadra Seydou Diop ba Seydou Diop dikkee daw ca xadraatam ya mu ñëw nag moom moo am sirwu mu dem ca xadraat Seydou Diop ba kon nag man boo xoolee foofu juróom dikk na daw ci juróom su ko defee nag awalu am aaxaru dafa am su ko defee nag awalu aaxaru bu amee loolu nag ci la saay doo ko jëm si léegi nag muñ defee fa tajalat feeñ alxaawut fi siri yi moo dikk ndax foofu mooy këram moom mooy amul moo tax kii mooy ay fardiyaat kenn ku ne dafa am connexion bu muy connecteel ki nga lii nag yow xaarif bi nga dikkee nag yow xaarif yaay fexe ñoom connexion yi nga xam ne dañoo war a connecté wu yow yaay xam noo leen di rappelante yaay électricien yow nit bi nit boobu nag ki nga xam ne mooy nit nit ñi
moom lañ tuddee ustaasana wa wasilatana moo dikk nag de ustaas bay jàngale ni ñuy defee connexion bi ak ni ñuy connectooxee kon nag mu dikk nag jël xaaxut ba connecté ko ak siroom ba fahiya moom siru bii maanaam fahiya moom siru bii huwa mooy laaxoot wa huwa moom mii hiya moom mii kenn ku ci nekk lay fi nekkee fahiya moom mii def la xaaxoot huwa mooy siru wa huwa siru bu baax hiya mooy laaxoot bi maanaam kon ñaar nekk fa mi ngi mel naka dégg maam roog yaram bañ dikkee ni muy feeñe si kon nag boo dikkee du ñaara fa nekk kii mooy kii mooy kii ñu ne ko huwa ca bañ ko xoolee ndax mooy wàcc kii buñ ko xoolee mooy hiya ndax moom la ñu wàcc walla wóot moo dikk firoo yi ca roog boobaa fa hiya moom laa wóot huwa mooy ruux gi woo ruux gi hiya mooy laawut ga ñaar nekk du kon benn muy seetal li lay xamal ne kon nag un moo dikk ci beneen un muy deux un dikk ci un muy deux loolu nag kon pays bi yëpp deux la kon nag un moo dikk fekk fi ci beneen un mu dikk ca moom muy deux kon deux boo demee du fekk dañ mooy fekk ñu numéro deux rek lañuy bind duñ bind un fële bind deux fële deux rek lañuy bind moo tax kon nag un dafa tegtale un deux dafa tegtale deux waaye un du un deux du deux wan jabaroon moo dikkee fi àqali yii ci àqalu siru ci àqalu moom fa hiya moom jabaroon huwa mooy àqalu ba woo àqalu ba hiya mooy jabaroon ba nekku ñaar ba tey lépp yu déedéet la wal malakoot moom moo di fi qalbi yi fa hiya moom malakoot woo mooy qalbu ba woo moom qalbu ba hiya mooy malakoot kon nag mu dëkk nag un ak un muy deux rek war naasoot ba mu dikkee fi nafsi yi moo nekk ca nafsoom ba te mooy ko waxee mooy nite ga fa hiya naasoot huwa mooy nit bi woowa nit bii naasoot mooy bokkal nag pays naasoot boo babaa du dañoo taxaw pays na kenn dong mooy naasoot benn kenn dong moom mooy naasoot li tax ñu tuddee xadraan nag kenn ku ci nekk ba nga dikkee ci sa booba bañ dajalee xaaxoot ak siru boobaa moom siru mooma mooy xaaxoot mooy laaxoot mooy jabaroot mooy malakoot mooy naasoot bañ boolantee laaxoot ak ruuxu rek a taxaw moom ruuxu moom moo nekk de laaxoo xaaxoot laaxoot jabaroot malakoot naasoot jabaroot bañ dikkee moo wa sa jëli ci xaqlu wu jot boobu xaqlu boobu moo nekk da kon nekk moom itam xaaxoot laaxoot jabaroot malakoot naasoot boo dikkee ci xalbu moo nekk de xaaxoot laaxoot jabaroot malakoot naasoot ba nga dikkee ci nafsu mii tey moom itam moo nekk de xaaxoot laaxoot jabaroot malakoot naasoot moo tax wax Iba Diouf ne ko xaalam bañ la jëlee ku fa demoon yeneen ndaw lu wéet kaamil maa ngi campé Soodaan mi ngi fii pour foog nag ne kon dara dafay jógee yëpp a fi nekk bul ne dara nekkat fi lu way rek nangam de soo ko wax witti naasoot su fekkee ne xamatul yonent xamatul wilaaya bi xamatul xilaaf ma kon naasoot bu mooy taxawee ci naasoot bi dafay xalaku de kon nag moo tax bul fi taxawal ne ma présenté maa moom yëf yi déet bul de man la de ñoom la de li la koy xamal ñoom ñi nga xam ne mooy seen waa bu tóol yi buñ jógee koo ci yow doo fi nekkati kon nag yow bul fi nekk rek nekkal fi sa bopp nekkal leen fi soo bëggee jàmm soo bëggee nekk ci nekk koo xam ne dafay wér te doo wax bul wax ne ma ne maay bu la kenn wax ne yow neel moom rek nen la lii nag boo déggee alayhi salaatul aqi bi salaatu ma xaasa lii maanaa salaatu moo julleem alayhi ci moom boo déggee ñu ne inna allaha malaikatu yusalluna ala nabi
malaayika yi kat mooy yi nga dégg nii ñuy lim nii mook lim am ña nga def salaatu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lan nal mooy dañoo dikk rek de moom dong wooma maanaa Muhammad Abdullahi la boo ko xoolee loolu moo lu mu tekki nga ne Muhammad daal mooy Abdullahi bi laahu jaamam mooy Muhammad ndax sa njaam googu mooy nangoo jël léppam jël sa lépp jox ko sa yëpp jël sa yëpp jox ko léppam amatoo ci yow sa am gi dara loolu moo taxoon fànnaawu dikk ne mësoob nekkagul Abdoulaye feeg demul ba jël léppam lan am ci ay xaaxoot laaxoot jabaroot malakotam naasotam te mooy siroom ruuxam xelam xolam nitam feeg jëlut yi joxe ko ba mu jeex tàkk booba dañ koy wax naan mësoob waaye am nekkul Abdoulaye bu dikkee ba jël ñeent juróom yi ñu ko dénkoon ndaxte dénkaan la inna laa ya'murukum an tu'addu amaanaati ilaa ahlihaa léegi lii dañu ko dénk ñun moomuñ ko boromam taa yu ko soxlaa jox ko taa yoo ko joxee ba desotoo ci dara hunaalika amal faydu laa sàkka lan transition arif billaahi foofu nag nga nekk Abdoulaye foofu nga nekkee arif billaahi nga jox ko sa bagage yëpp jox koy bagage bi yëpp ne ko daal mu ne yaa gore mu ne ko yaa ma gore man mi ama doon dara nga may ma sa lépp te wóolu ma kon nag lii mooy delaan ci jukkal nag su ko defee lii mooy Muhammadu Abdoulaye ay kon Abdoulaye lu mu tekk mooy Abdou Saate ndaxte saatu moo di koon tey den jaar ca laaxu ba jaar ci laaxu tam ba dikk ba ci nëfsum bii kon nag fii nag moom moo boo ko neexee xool ko ne Abdoulaye ngi de ndax lan bu la neex nga ne Abdou Saat ndax lan saatu moom te mooy wujjóot ba kam wóolu woon mooy laaw nag kam wóolu woon mooy Muhammad mu ngi sant ka kon nag ba nga dikkee nag jël bagage yow kala dee kon bagage dikkee nag ko sa bagage moom dara maa ngi ko ci dëgg-dëgg yàlla kii mooy Muhammad mu ngi sant ki kii mooy Muhammad al aminu kuñ wóolu ki ndaxte dëgg-dëgg yàlla laaw ka ko dénkoon bagage yi wóolu woon na ko ñu ne ko nag mu ne ko lu may def mu naa boo koy dénkaane yaay seet ko wóolu rek mu jël nag jox ko Muhammadun bam ko joxee mu jël bagage yëpp nam ko joxe woon bu denc ko ba mu dikkee mu ne ko suy bagage boobu noo ko bëggee loo ma ci bëgg loo rek man xama ci bëgg-bëgg yaa ci am bëgg-bëgg ci li ma dénk ñu ne ko nag yow yaay Abdullahi yaay Abdou Saat wata jalat feeñ na xaqaayiqu say wujjóot fii xaqaayiqi xadratil kadmi xam nga léegi sayyidul wujjóot bi sangam ba sang nag bu ñu ko waxee nag mooy ki taxaw bu la sang bu la neexee tudd Abdoulaye ndaxte moo nekk jaam boo xamante ni jaam ca ñoom nag bu ñu ko waxee jaam du jaam comme nag ñun jaam boo xamante ni mooy da nga jël bagaasam yépp yenul ko lépp moomoo ca dara te doo ca def lu ko naqari kooku lañu mu dara tili akaay ko sayyidul wujjóoti fi akaay ki xadratil kadmi dëgg dafa dikk yëpp tëjee ci akaay ko xadratul kadmi kadmu ba xadraam moom xaqaay xasal wujjóot ba mu dikkee foofa la indi léppam woy yaa ba tey moom it bañ ko jox ay daan ba tey mooy xadratu sirri mooy tam xadratu kadmi ya ndax kenn ku nekk buñ la bëgg a dénk juróom il faut nga am juróomi magasin wala juróomi ndab yoo ko wàcce moom itam nam xamee kër yi amoon juróom ñu jox ko juróom ya moom itam xadratu kadmi lu lay amee juróom ñu jox ko juróom mooy lan siri yi xam nga léegi boo ko seetee kon xaqaayiq ak nisab yi nag yow tey yow nga xam ne yaay siri yaay xadratu kadmi mooy nit bi mooy xadratu kadmi bi moom la ñuy jox nag baraas jox ko nag léegi nag yëfi léegi mooy siruhoo mooy siroom wa ruuhoo ak ruuham wa aqloo ak xelam wa qalboo ak xolam wa nafsu ak nafsu muy tam daf ko am de kama taqadama naka la paase woon ca diggante laaxut yi ak yooyu noonu la demee moom siru yi moom itam noonu la amee juróom ñu jox ko juróom kama taqadama min awlihi ila axiri xarfan muy xaraf par xaraf fa saarat dafay mujj
al awalima alami dégg nga xay ni yaxaa yi nga xam ne mooy jëmm ya wa xëy bi yaa ak yaa xamante ni ñooy biti ya xaalami jëmm ya ak xaalami biir ya bi maanaam buñ ne alamu ay ni ya mooy bi dikkee ci biti fii ñu ne kan naka tey ñu ne laahu ne muhammad wala boog laahu ne wilaaya ba ne nandu booba ne wilaaya ba ne xalifa ba ne aadama ba xam nga kon juróom taxaw na wa xëy bi yaa ay yaa xamante ni mooy xëy bi ya muy xëy bi mooy lan ñu ne siru ba ne rooxu ba ne xel ma ne xol ba ne nëfsu ba kon nag xaalam yi nga xam ne mooy aalam yi jëmmal yi ak aalam yi nga xam ne fàtt ñoom dañu mujj fi nafsil xadrati ca bakkanam xadra nga xam ne almaktumiyati moom itam foofu la ñëpp soon nag xadratul maktumiyati bi maanaam fa ne kadmiyati la kii maktum kii nëbb ki nëbbookaay ba ak kañ fa nëbbu ki kañ nëbbu ca nëbbookaay ba ñoom nag moom itam ñu jël jox ko yëf yëpp te mooy xam nga kon mooy jëmi xalifa bi xalifa bi nag ku ko nekkoon ko mooy aadama bi moom nag mu jole faru saalika bañ dikkee nag jox da joxaat kon nag léegi juróom par juróom aw jëdati la amee al aadaada lim ya fii nag fañ dikkee ci maktoom ya lañ commencé aadama xawa doom ya nangam aywa ay netaal dongal moo fay feeñ wa sadaqati dëggal na nubuwata mu ne nubuwatu nangul naa la sa nubuwa bi acca kon nangu nga ko acca du nangu kese rek da ngay liggéey wata taraati moo tëral yoonal bisiraaye nubuwati li nga xam ne moom lay mooy yoon yi nga xam ne moom la ndax nubuwat dafa dikk moom pour liggéey nangul na ko boo ma ko nangulee acc léegi nag mu indi sariya ya lii mooy indi nag nubuwatu ak risaalatu yëpp kenn ko def mu dikk nag commencé dëggal na ko tëral nag li nga xamante ni mooy article yi li nga xamante ni mooy constitution yi xaala ixtilaaf bi masaayir yaa ànd ak dañ uti ay feññeekuwaay réew mu nekk ay luwaay boppam ay saatay boppam wa awqaata ak waxtoom ndaxte jamonoy noo jamonoy siisa jamonoy idris beet jamonoy aadama lay wax jamonoy aadama jamonoy siisa jamonoy idrisa jamonoy noo ba ñooñu utee ayu kii yëpp la ñu uute kenn ku ci nekk ba nga dikkee fekk nga fa luwaay yi nga xam ne moom mooy liggéey sa liggéeykaay yi nga xam ne moom leen sas ci tool bi nga liggéey ko kenn ku ne ba nga dikkee amul yonent boo xam ne dafa dikk indi bagage dafa dikk moom ñu envoyé ko ne ko demal say bagage da ko fekk xam nga léegi bu ñu yóbbante bu ñuy préfet ba nga ko fa doon léegi yëpp liggéeyam kon nag moom mi kenn ku ci yónni ku ci yónni yaa nga fay fekk nag ala extraat masaira wa awqata wa sahabat xandoon na annabiya nabi bi fi kulli tasakkulaati fépp boo xam ne am nabi yu dikk ne maay nabi bi benn bi rek mu am fu nabi yu dikkee ci saklu bi mu dikkee maay Adam dikk maay Siisa dikk maay Idris dikk ay mbubb yi muy sol mbubb nu boobu garaat bu mu dikk rek dafa dikk ànd ak moom bu ne maay nabi yu mën a ko dëggal naa la yaay nabi xam nga mooy roo xam nga roo la ñuy ebal ne ko demal wàcc bu ruñ ko yaram dikk dëggal ko ñu mën a def seen liggéey lii lañ nekkee nga bootu kulli tasakulaati wa bi saalika ci lii nag saara la mujjee lan de delloo kaay loo tax ñu ne ko delsiyaat na de bi maanaa wala ak sa jege ñaale ba waa ji nga xam ne foo ne dër mu ne dër bu la neex nga xool ko foofu mooy aalan sa jege ñaale ñoom ñaar nañ jegee moom dëggal kat ba ka muy dëggal ka ñoom ñaar dañoo jigéen lool li anal aala ndax aala xebaaratu nañ ko firee xanil xaraabati ci jigéen ñaanti loolu niroowu jigéante yaram ba man leen a xàmmee
man laa jël kii sànni file kii jël sànni file mukk ñoom ñaar daal dañuy ànd noonu la ki dëggal ak nabi bi noonu la ci ko dëggal ki ko mooy dëgg mooy wilaaya bi léegi nag loo tax bañ dikkee ba ca fële ñu jël Babacar mu ndaw ma ne ko affecté nañ la yaay taxaw ci place bi loolu indi kat mooy ñu def Babacar ñu def siddiqul asqar ak siddiqul akbar moom man dekkal ko nga xamante ni mooy masdooq bi ku muy dëggal kon nag wala yu sa yiboo daal fi katiir minati sakulaat ilaa aaloo lu mooy aaloo amul ku muy ànd ci bëri yaayu ay formem lu may kenn ka muy aaloo la muy def moom nabi bu fu muy tëbb muy def amul ku mu fay ànd ak lu mooy fam ne cëpp aalo ba ne cëpp aaloo fa saar mu mujj nag lan wa saxbar mu nekk jege ñaale de xàndoo ak xàndoo ñaari martaba moo tax toujours dañu nekk deux ak deux un nekk ci biir deux nekk ci biir kon nag ba mu defee lii gannaaw lii moom nekk mooy ànd moom nekk di jege ñu moo ko jege fu mu dem moo ànd ak moom ñu ne ko lan ba mu dellu waala ali wasa bi kaa xam ne moom la ànd jam an ñuy benn ñuy groupe fardan ñuy benn xaadiran ñu ne te ñu fangaaral waqaayiban ak ñu fàdd yëpp fu ñu fa nekkee rek ñoo fa bokk nekkee fa jamxan ba ak fardan ba moo xam xaadiran waa xam xaayiban ñoom ñëpp fu ñu fa mën a nekk boo gisee kii soo gisee kenn te yaa ko gis waaye kenn man ko fa wa bil haqiqati buñ ma daane fi ñu doga wa bil haqiqati maa huwa nekkul moom nabi bi illaa huwa lu mooy aalu bi dëgg daal huwa daal mooy huwa rek faawaaji daal mooy faawaaji rek wa taalamu da nga xam ay da ba tey annahu kasaalika naka noonu maa huwa nekkul moom illaa lu huwiyatu mooy huwiyatu ba mooy lan huwiyatu mooy fi nga xamante ni mooy bi maanaa fa ñuy nëbbee fo bu ñu fa moom fa moom moomee xee foofu mooy huwiyatu buñ ne diwlu ñu ne am ma nga foofa de ma nga fa de foofa rek huwa gona mooy fa xam nga fa ma nga fa huwaan fa kon huwa ga fa fa mu nekk foofa mooy huwiyatu bi kon nag ba nga déggee ñu ne moom day ma nga fa bul foog ne huwa ak kam ka nga xam ne mooy ma nga fa day nekk ñaar huwa mooy ma nga fa mooy huwa maa huwa ilal huwiyatu almahdatu bu sell ndax dañoo bañ ñu wax la nga foog ne dafa am fu mu nekk foo xam ne bokk na moom nii wala boo demee dafay fekkul moom nii waaye fa nga xamante ne moom day ma nga fa soo déggee ma nga fa ak moom mi nga xam ne ma nga fa soo demee doo fekk kenn lu may kenn rek kon nag moom ko nekk almahdatu fal xadraatu kon nag tey almutaqaddimatu yi nga xam ne ñoo jiitu woon qabla tajliha njëkk ba ñu jël fii la xadraatu ak taaliyat bi maanaa ñoom xadra yi njëkk ya ba ñuy dikki de tëjali ci xadra yi ca tiges nga xam ne booba dikk guñ ci li ñooy wax ay saatu saas jaba dikk guñ foofu bañ dikk gudd ñu dikkoon ca saasi jaar tan soog xamaak wu jot mu dak foofa la ci jublu la jiitu ñu dikk foofu ahmadiyatun la wa ahadiyatun ahmadiya wa ahadiya lii nii bu ngeen ko capté buñ dikkee dox biñ bëgg a dox daf leen koy gën a yombal ñu ne ko ñun nag loolu moom mënuñ koo gis wa baada tëjali gannaaw bañ tëjali nag bañ tëjalee gut la tuddee ahadiya ahmadiya bañ tëjalee ñu ne muhammadiya siddiq wa siddiqiya te bay xam na ni kon nag ka jiitu woon ca kaw ñu ne ko ahmadiya bañ dikkee
ci suuf moo tudd siddiqiya ka féetoon kaw ñu ne ko waahidiya ba mu dikkee moo njëkkaat ñu ne ko muhammadiya kon nag bañ kilee man damaa tëddee damaa jëm xool bi ci suuf ahadiyatun wa ahmadin laa waxoon dégg nga boo baada tije bii mooy waahidiya muhammadiya nii la nekkee kon kële nekkoon ahadiya ahmadiya ñu dikk taxawaat kii dikke de waahidiya muhammadiya kon ka nekkoon ahadiya moo dikke de waahidiya ka dikkoon ahmadiya dikke de muhammadiya wa saaniyatu xam la tëj li fii saalis ba ca ñaareel maanaam deuxième ba mu dikkat ca troisième ba ahmadiya la wa wahdiya ba mu ca dikkat wa baada tëj li gannaaw ba ñu ci tëjee mu nekk waahidiya muhammadiya mu dem wa saaniyatu numéro 2 xam la tëj li fii saalis ci numéro 3 ba mu ca dikkat ma nga nekkoon ahmadiyatun wa waahidiyatun xam nga ñoom ñaar toujours bañ féetee kaw kii la bañ féetee suuf kii la bañ moom deuxième ba ma dikk ci troisième loolu la nekkoon nag la nekk fi saalisati ahmadiyatun waahidiyatun wa baada tëjali gannaaw ba mu ca dëgati rek moo tax mu nekk muhammadiyatun wa siddiqiyatun wali saalika lee tax nag daarat la wëndeelu adawaayiru tourné kaay déparé na fi ahmadin ci ahmad lay wër ba muy départ deewal ci biir ahmad fu mu déparé min ahmad bàyyi ko ci ahmad dëgg-dëgg yàlla bañ demee ca fële fu mu déparé ca moom bañ dikkee fii fu mu teere du ci moom xam nga siddiqe bi muy ahmadiya bi kon nag ahadiya ba mu bàyyi ko ca ahadiyaam ba fu mu jaar ci ahmadiya ca kaw ba mu dikkee ba ñuy wàcc muhammadiya fu mu wàcc moom itam du ci siddiqe du mooy ko ahmadiya kon nag fu mu départ woon ci ahmad mi fu détourné ci ahmad ba dikk fu mu tee sax du ci ahmad kon nag loolu leen tuddee nag soo ko seetlu nag dangaa na waaw léegi lu tax mu ne kon nag muy ter si foofu waaye xamal ne siddiqee fu ñu ko waxee siddiqee dafa dañ ko nëbb rek waaye siddiqee muy ahmadiya kon nag siddiqeetun wali zalika daar adawairu fi ahmadin min ahmadin mi ngi daw ci biir ahmad bàyyi